اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين. mbokk jullit ñi topp ci seen programme bi di yeete ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey di talaata ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi ñu jagleel jàngale ay ñaan ak ay muslaay yoo xamee ne mi ngi bokk ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wassalaam. nit ki di ko jàng ci bu xëyee ak bu gontee wala muy tëdd, wala yeneeni mbir yoo xamee ne dina ko def ci ak dundam te mu soxla ay ñaan ak ay muslaay yum ciy def. mbokk jullit yi, xam ngeen ne suñu jataay yi weesu duggoon nañ ci jàngale lenn ci ay ñaan ak ay muslaay yoo xamee ne nit ki balaa tëdd la koy def ngir léemoo ko. tey ñu indiwaat geneenu ñaan goo xamee ne ba tey nit ki da koy jàng balaa tëdd ngir léemoo ko waaye ngir jaamoo ko yàlla subhanahu wa ta'ala. ñaan googu mbokk jullit yi, kenn ci soxna yonent bi alayhi salaatu wassalaam di soxna su baax, di doom ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mi nga xamee ne mooy ñaareelu xalifab yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moo ñu ko nettali muy soxna Xafsa radiyallahu anha. nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu demoon bay musa waaj a tëdd daana jël ab loxob nday jooram daa di koy géeganaayoo ci ab lexam, daa di wax ñaan gi: allahumma qini cadaabaka yawma tabcasu cibaadak, allahumma qini cadaabaka yawma tabcasu cibaadak. yow yàlla yal nag ma fegal sa mbugal bis ba nga xamee ne ci ngay dekkal sa jaam ñi te mooy ëllëg yawmal qiyaam. lii sunu yaay Xafsa radiyallahu anha nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la daan def balaa tëdd. mbokk jullit yi, ñaan gi am solo gum am solo mooy ne nit ki balaa tëdd, xam nga ne nit ki ci bu xëyee suba ba keroog jant di sox du ñàkk moos ne am na ay mbir yu baree bari yum def yoo xamee ne mën naa waral mbugal ëllëg yawmal qiyaam, suñ borom subhanahu wa ta'ala mbugal ko. kon nag bu demee bay tëdd war a jàkkaarloo ak boroomam subhanahu wa ta'ala, ñaan ko mu jéggal ko bàkkaar yi nga xamee ne def na ko te muy bàkkaar yoo xamee ne mën na ko yóbbee mbugal ëllëg yawmal qiyaam. mu ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu musal ko ci mbugalum ëllëg yawmal qiyaam. ndax nit ki su tëddee bay nelaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon loola day mooy ak deegu ndaw. nit ki mën naa tëdd sarale bañ a yeewu. kon ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu musal la ëllëg yawmal qiyaam ci mbugal moomee, loola am na solo lool. mbokk jullit yi, ci ñaan gi yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na lu mu ko booleel te mooy jël ab loxob nday jooram geganaayoo ko ci ab lexam. loolu nag daa bokk ci sunna yi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ko ci nit ki buy tëdd mu tëdde wetuk nday jooram. loola boroom xam-xam yi tudd ca ay njariñ yu baree bari yoo xamee ne jataay bi duñu may ñu di ko tudd, waaye danañ ca tudd ñaar rek yoo xamee ne doy na sëkk nit ki xeet ci lool ngir ñaar yooyu. ba ca jiitu mooy ne doy na sëkk rek ñu ne la lii yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la daan def, nga xam ne loola njariñ kese la. ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam
daawul def lu amul njariñ loo xam ne du ko amal njariñ ci àdduna du ko amal njariñ ci ëllëg yawmal qiyaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam sori na di def loola. kon comme que yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu daan tëdd wetuk ndey jooram lay tëdd rek jàppal ne loola njariñ kese la, njariñ li àdduna la waaye njariñ li àllaaxira la. ñaareel ba boroom xam-xam yi dañoo wax ne xolub doomu aadama dafay féete ak wetuk ndey jooram ci la gën a jege. loola day tax nit ki su tëddee ci wetuk ndey jooram buy nelawee day woyof du diis gann ba nga xamee ne day tax muy biddanti ba du mën a julli yeewu julli fajar. kon loola njëriñ itam doy na sëkk ci nit ki buy tëdd mu tëddee wetuk ndey jooram ànd ak yeneen i njëriñ yoo xamee nit boroom xam-xam yi tudd nañ ko ci wàllu wér-gu-yaram gu muy def ci xolub doomu aadama gu muy def ci aw yaramam ak lekk gam lekk na muy reesee gi demee noona. loolu lépp ay njëriñ la yoo xamee ne jataay bi duñu may ñu mën koo tudd. waaye daal mbokk jullit xamal ne tëdde wetu ndeyjoor sunna la yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la daan tëddee. kon lii mooy xadis bi ñu indi woon tey di ñaan gu am solo. yonent bi alayhi salaatu wasalaam balaa tëdd daana jël ab loxoom ndeyjooram géeganaayoo ko ci ab lexam daal di wax ñaan gi allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. kon mbokk jullit yi lii lañ indi woon tey di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ak jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.